gis-gis bëgg àdduna ak bëgg sa bopp ñaari nuroo la te wuute ndax lu yàlla bind doomu aadama la ci gën a fonk kon set ak bëgg sa bopp ci jaamu yàlla la bokk rawatina ab jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na annasaafatu min al imaan set ci gëm yàlla la bokk te xéewali yàlla wàcc ci àdduna bi yépp ngir doomu aadama yi rekk la kon jullit lépp lu baax mbaalu set mbaalu rafet mooy boroom ndax sunu boroom nee na ci alxuraan yow doomu aadama bi na nga waajal sa alaaxira waaye bul fàtte sa wàll ci àdduna wabtaqi fi ma ataaka daar alaaxirati wala tansi nasibaka min ad-dunya sunu boroom wax na feneen itam dee leen sol li dàq ci yéen saa bu ngeen jëmee ci julli xuzuu ziinatakum inda kulli masjid nee na itam bu la sa boroom xéewalee wane ko mbaa waxtaane ko wa ma bi nihmati rabbika fa haddis bëgg àdduna nag du ci mbub mu rafet mbaa kër gu rafet mbaa oto bu rafet waaye bëgg àdduna dëgg ci xol lay nekk nit mën naa bañ a yor dara te xolam fees dell ak bëgg àdduna ndax am na ñoo xam ni dëdduwuñu àdduna waaye àddunaa leen dëddu kon bu ñuy jaawale dëddu àdduna ak ñàkk a jekk àdduna bëgg àdduna nag mooy nuur ci xéewali àdduna yi ba fàtte sa boroom doo tala jaamu yàlla dëkke mébét yu dul jeex mel ni ku dul faatu te loo dara ngir dajale alali àdduna mii nga xam ni sunu boroom nee na bu leen dunduk àdduna gi war te dee day ñëw te ci mbetteel lay ñëw Sëriñ Tuubaa nee na dee day ñëw te ci mbetteel lay ñëw te boroomi soxla rekk lay këf almawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu saa zawaaxilin muxtarima nee na yi tamit dee lu jege la te lu tar la lu wex la te kenn amul foo mën a nëbbutu ba mucc ci kon lu ma tawaajal la almawtu aqrabu wa adxa wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar saar saadix taal borom Madina